dama bëgg a wax tey jii si wax bi si baatam ne nag tey ngeen xam ne léegi taxawu Sénégal nekk na fi ndax dañu ñëw nekk ci gannaaw mu ngi ñas nekk ci seen gannaaw dëkk bi il faut ngeen xam ne nag léegi gannaaw Khalifa Sall nga xam ne ni doomu Teud Bity la doomu Teud Bity la doomu Teud Bity la mais léegi dañu ñëw taxawaayu goro léegi seen ay goro waaw. yaay am xarit borom dëkk ak waa Teud Bity man dama leen di ñaan ni léegi seen borom salue bi ànd ak Khalifa Ababacar Sall mu nekk candidat président de la République nekk seen doom ngeen jàpp ni léegi seen borom moo ñëw di ñaan seen baat pour nekk président de la République moo ñëw di ñaan ngeen ñaanal ko pour mu nekk président de la République ndax yaakaar naa Khalifa Sall bu nekkee président de la République xëy na man Salou danaa nekk si taalibe yi bu ma nekkee si taalibe yi kenn mënatul fàtte Teud Bity. ñaari boo ñëwee daa fekk Khalifa lépp lu soxla def xew na bu nga xam daa ko jëfal Sall nee na ma ngi garal gërëm si Sall président Khalifa Sénégal yaakaar nañ la ndax na expérience bi nga am ci wàllu doxal réew nga wane ko ci assemblée wane ko ci ay ministère sama doomu commerce daal nga fa ak yeneen wane ko it ci mairie Dakar. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax merci beaucoup. borom dëkk bi di suñu waajur di suñu kilifa ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm imaam jaajëfa yow tey moom jàngalekat nga waaw tey moom jàngalekat nga nii nga def noonu la imaam di def imaam day xàmmee day ràññee mais surtout day xamle ñun ñëpp nga waxal waxoo rek waa Teud Bity képp ku fi ñëw tey dégg na li nga wax
li ñu war def tëdd biti moom lañ war def fu ne parce que nit ki su nekk da ngay liggéeyal askan wi bëgg liggéey ngir askan wi di nga xool soxla askan wi nga taxaw ci dox ci faj donc da nga ñu jàngal jërëjëf. Suñu waajur chef de village nag sànq am na ay kàddu yu mu ñu dégtal am na lu mu ñu dénk am na lu mu ñu sas dégg nañ daañu jubal mais surtout daañu taxaw ngir askan parce que loolu rek a am solo politique du pour nit ñi li ñuy doon mais looy liggéeyal ñi la wóolu parce que nag ñi gore mooy yéen ñi am seen kàddu dénkaane ko yéen ay gor yi ñun su fekkee xam nañu li ñu doon ak li ngeen ñu jox waruñu fexe ba ngeen di mer en tout cas ñuy sàkku ñaan pour que li nga wax lépp fii ci Teud Bity fii ci Sénégal yàlla may ñu faj ko à partir du 25 février si nous sommes élus président dama bëggoon rek parce que temps baa ngi yàqu asamaan saa ngi yàqu bu jëkk bi ñu jaal leen ki fi jóge mbokk la famille la jullit la xarit la yàlla na leen dëddoo jàmm yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na xippee àjjana yàlla na yàlla yàggal la saraxam ci seen loxo yàlla wuutu leen nag ci moom bi ci tegu ñu gërëm sant leen yéen ñëpp mais gërëm leen jottali nag ak ngërëm yu ngeen di jox Saliou Sarr pour gorom di suñu bos muy Soxna Dia ku baax la Soxna Dia garmi la Soxna la jullit la Soxna Dia ku wóor la Soxna Dia ku tabe la Soxna Dia ku xam boppam la yàlla na ko yàlla fay ca mais surtout yàlla na ko yàlla fay parce que man xam naa Soxna Dia bu yàgg sëriñam laa gënoon miin sëriñam moom laa miin Cheikh Mbacke moo doon sama xarit dëggantaan moo ma booleeg Soxna Dia ensuite ma xam Soxna Dia ak Abdou Diouf donc pour ngeen xam rek ni teeku bëgg yéen ku baax la ñu wax rek ne nañu jox imaam mu ñaanal ñu dem mooy li gën merci beaucoup. بابنا تقرب إلى الناس الصبر فنعيش أبنائنا يا رب شكرا وسيرك الله سبحانه ستر الله مصر علينا وعيد الله لا تكرينا والله المرائم الحيدة الله يكسر الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى على سيدنا النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أبدا دائما إلى يوم الدين وحسبنا الله ونعم الوكيل والحمد لله رب العالمين. آمين.